ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkani yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. moom booy melax rango pied droite la teg Petit Kona teg pied droite gis naa fi ku jug ñu jiyaloog yow ku jug di xeex ku jug di bagarre ñu jiyaloog yow jël la sàcc la parce que ci taxawaay bi la ak garde bi nga xamante ni teg nañ ko ci ñoom ñaar tey njegee parce que ñoom ñaar kenn du arrièreal sa morom gis nga ku ci nekk yaa ngi jege sa wëq morom wax nga ma ko pour mën a dugg sa centre gravité sa adversaire wax nga ma ko si Ada Fass la de guerre mais loolu mënut a ñàkk musiba naaru laay la waxoon nga ma ko si Ama Baldé Franc loolu dëgg la Alaaji Mor tey dinañ ko xool si fii nga xamante ne mooy Petit Kona ak Boy Melax Petit Kona day def tere attention bu jugee rek Boy Melax jiyaloog moom dëgg la Boy Melax na def tere attention Petit Kona toujours mi ngi avancé ci koom parce que tànkam bi la soxla Mor picc nga ca kaw waaye xel maa nga sa suuf nekk si xef yi nekk si xol yi da koo gën Melax même na waaye Petit Kona wa ngi bëre ak moom bëre lang lay bëre ak moom Boy Melax bañ na loolu woowaat na ko ci biir géew bi daw na dóor luy xew Petit Kona Boy Melax waaw Ndiagay Sarr waxoon na ko da koy jéem a kal ñoragul loolu ñoragul Petit loolu ñoragul daf ko bëgg a abrégé mais Boy Melax dafa saayeeku pour bañ Petit Kona am accès ci ngembam doomu mbër la waaye mbagam la ko gis nga daw na ko jongale loolu daanu ko de ab njool la gis nga songale na ko jongale ko wéeru gis nga caxabal mbër na ko doom daanuwul laa ilaaha illallaah waay Boy Melax jëlaat na ko jongale daan na ko Petit Kona daan na Boy Melax Boy Melax daan na Boy Melax daan na Petit Kona Boy Melax daan na Petit Kona Boy Melax daan na Petit Kona fii lépp fii lay reere Boy Melax daan na Petit Kona daan na ko jël bu rëy xam nga lan moo ko waral waaw Petit Kona dafa def erreur dafa forcer action ñu daf koy yàkkamti torop boo xoolee njëkk na ko def mu daal di koy kal daal di koy néeru Boy Melax reverse bi moo ko daan na Petit Kona mais Thier a ngi noonu ndeysaan borom ETDR ñu ngi koy ziar en tout cas mbokk yi tey Ndiagay Sarr moo téye micro Thier nee naa la rajo yëpp FM lañ sant waaye site internet yëpp TV lañ sant loolu du mën a ñàkk ndax lu juba jeexul jubu sa ñu nag ñoom samedi ak dimanche la bis doxul ci diggante bi Petit Kona jommi na nee naa la jommi amul heure ma ngay dem ànd ak ko suba lam yaakaaroon ak lam fa fekk bokkul ba ngay ñëw daa xumb lool ba ngay dem ba ngay wéet lamba ngi noonu folo waaye ku daanu rus Boy Melax Petit Kona
Petit Kona ngi noonu di ñibbi Tëngéej ana ay mbokkam waaye Boy Melax a ngi noonu doomu Mohamed Ali la Kër Massar la jógee ikiri jëf soor a nekk doomu mbër jàggil bëre yàgg des na la mës a ñam laa ilaha illallah dafa juddu fekk ngemb li ci ëtt bi daal di koy tël teg ko dënn rek daal di takk ci ndigli daw dongali hey mbay géwél bu maandu géwél bu yaatu bu tabe bu gore Mor Mbaye la Mor loo man ren yàlla na nga mën lu ko raw déwén ci barke Serigne Saliou ñu ngi lay ñaanal sa digganteeg sa gaay yi ñoom muy Kanji Bakary Góorandooy Jili Wadd ak champion d'Afrique bii taxaw yàlla na ci yàlla teg loxo yàlla bu ci seytaan am yoon ak ñu ñëwul Assane Ndiaye ak seen sama doom ji Góoro Serigne Mbaye yàlla na la yàlla dafa yokk ba yëg ko za naf in bi laa dararin njëriñ lu àndul ak benn lor ci barke Serigne Saliou foofu rek laa yemal sama kàddu jërëjëf. maa lay ziar Khadim. waaw li ma yëg dafa fort ndax tey boo gisee délégation bi nga xam ni qualité moo gën quantité du dëgg tey jii bu ma gëstoo gis sama père Ndiouga Dia gis sama père Djili Wade gis Assane Ndiaye Bawol gis président Goro Ndoye gis Bakary Yaram Aar gis Khadim Anta Seck gis El Hadj Moussa Fall ak Karbala rek xol sedd na ak Fallou Ndiaye ak Jamaïque kon damay wax ni qualité moo gën quantité kon tey am naa délégation bu riche di gërëm nag sama yaay ji di Alaaji Ajaandi ko moom fu ma dem mu fekk ma fa ak Demba Si ak Njaxat mais toog vraiment tey dama am contentement Ama Dia nag dama omo lu ma koy wax parce que lii mu def nii dafa rëy ci man fort ci man ndax damay wax ni bis ak doom ñoo yem képp ku la ko tuddee rek fonk na la kon bu yàlla dogalee mu tuddee ma lu mel nii lamb ju dol nii yal na ko yàlla defal jàmm mu dem bay tëgg ay roi des arènes daraja Seydina Mohamed PDC Kanj Production nag o moom fayam moom kooku mooy lépp mooy man maay moom jërëjëf. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co.Ltd. gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co.Ltd. ngir mu représenté leen fii ci Sénégal yore exclusivité wu marque bi kon nag gars yi yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériels yi contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel am nañu ay pelle mécanique ku ne xam na ni mel ñu doon wër chargeur boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk tractopelle de dernière génération am nañu ko ay poquelin excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi am nañu ko contacté leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii foo mën a nekk ci réew mi ñu livré lu ko te doo ci fay dara ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement établissement Touba Darou Rahman encore plus proche de vous pour plus d'informations contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43 ETDR établissement Touba Darou Rahman yéen la fi nekkal